jërëjëf Oustaz Babacar Niang ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga bokkal plateau bi wabil axas professeur Mame Ousmane Ndiaye ak mboolem ñi ñuy suivre suñ jataay bu mujj ñëwoon nañ ci boo jëlee njomboor ñëwoon nañ ci turi saar yi moom la ñuy wéyal ma ngoog saaru baqara waxoon naa ko laan galaay jigéen demal ci Oustaz suuratul maa'idati suuratul maa'idati mag ñi wutal nañ ko tur mooy njóogu kon képp ku tudd njóogu xamal ni mag ñi wutal nañ la aw dàkkantal ci saar mooy njóogu njoogu jëlal saaru mel ni suuratu tawba suuratu at-tawbati mag ñi wutal nañ ko weneen tur ci ñuy wàññi alquran muy tënk yi baraan xanaa mooy biraan de baraan kon tawba mooy baraan jëlal weneen saar woo xam ni siiw na lool ci làmmiñ yi mooy suuratu yaasin mag ñi wutal nañ ko aw tur muy jaal yaasin jaal di nga dégg ñu naan yaasin jaal xamal ni mag ñi ñoo ko tuddee jaal waaye alquran ba muy wàcc ci arab yi ba muy wàcc ci makka mi ngi tudd yaasin waaye mag ñi wutal ko aw dàkkantal muy jaal mbokk yi noonu lañ ko toppee ci yeneen turu saar yu bare bu ko defee bu ëllëgee dinañ ñëw ci yeneen tur yu ñu wutal saar yi te ndimbal gi lenn dong la mooy suñu doomu réew mi te la wattu alquran kon Oustaz Babacar Niang nuyu ñu waa plateau bi nuyu ñu téléspectateurs yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu